naka la ñuy defaree clip vidéo dama bëgg défier sama bopp xool est-ce que mën naa ko expliquer en 3 parties. Première partie blabla bi la où vraiment dañuy wax concept général blabla pour defar clip. Deuxième partie bi damay tourner benn clip ak sama smartphone mais man maay nekk artiste bi benn sound laa tànn dama koy playback tournel ko sama bopp man ma nekk artiste bi après ma monter ko pour mën a expliquer étape par étape lan ak naka. Et troisième partie finale bi nag léegi mooy nekk dañuy contacter benn artiste benn rappeur benn waykat whatever def ak moom benn sound def ko clip pour mën a wane léegi étape par étape ca composition musique ba ca bindum texte bi ci xalaatum scénario bi ci tournage bi ci montage bi ba ca publication bi lépp ñu wane ko étape par étape. léegi première partie blabla bi en tant que defarkatu clip fi nga war a tàmbalee mooy da ngay d'abord étudier sound bi pour mën a d'abord xool découpage bi xool composition bi musique bi naka la demee après nga xool nag en détail paroles yi. parce que clip c'est supposé wane sound bi maanaam sound bi émotion bi muy dégager wax yi muy dégager et cetera loolu ngay wane et pour wane ko eh bien amul limite bu la neexee mu nekk ay dessin bu la neexee nga filmer ay daggetu image après nga tegle ko bu la neexee nga teg ay photo bu la neexee nga créer image par ordinateur li ñuy woowee CGI et vraiment ça dépend de yow sa maîtrise technique de outil yi ngay jëfandikoo pour def li ngay bëgg def. après nag léegi nga xool par rapport ak artiste bi bu ngeen waxtaanee ba juboo nga tànn sa ay décor nag nga jóg dem filmer ji. booy filmer da ngay filmer selon li nga préparé parce que dafa am yoo xam ne avant ngay jóg di dem filmer ji nga koy sóoraale comme par exemple boo bëggoon def yenn transition yi. bu fekkee ne da nga prévoir ay décor yooyu noonu war nga dem foofu xool foofu nu mu mel loolu na ñuy woowee repérage pour lan la maanaam yow bu fekkee ne jàpp nga ne ay booru midi wala booru 18h nga bëgg dem tourner ji foofu da ngay dem heure boobu nga xool foofu nu muy mel naaj bi ban côté lay féetee ombre yi ban côté lay tëddee nit yi décor bi background bi et cetera ban angle moo lay gën a arrangé lan nga bëgg def parce que souvent am na contrainte yoo xam ne boo demee sur place bu la fa dalee après boo egsee ba montage di nga jooy. boo filmer ba pare après da ngay ñëw nga monter donc mën nga monter ak sa téléphone mën nga monter ak ordinateur et souvent sax lu nu filmer ak téléphone mën nañ ko monter ak téléphone vraiment. et logiciel montage vidéo yi bëri na am na yoo xam ne c'est payant am na yoo xam ne c'est gratuit et cetera mais loolu yëpp dinañ ko xool nag léegi détail par détail. kon léegi deuxième partie bi lan la damay tourner benn clip bi dama tànn benn sound bi man maay def playback bi tournel sama bopp clip bi ak sama téléphone après ma monté ko sound bi ma tànn nag bii la. alors sound bi benn sound xumaan la bu nekkoon ci albumu Asim bi génn en 99 et sound bi bon ça parlait de politique et cetera et waaw dama am benn genre histoire d'amour man ak sound bi parce que sound bi vraiment moo tax ma xam format de compression audio numérique ay ñoom qualité audio de compression yooyu noonu sound bi et loolu taxoon ma ko doon compressé moo tax ma créé Boy Jump xam ngeen Boy Jump. léegi sound bi thème bi en général c'est que dafay un peu ñaxtu kaas ci situation town bi parce que moom ci biir xelam nee na am na yu bëri yoo xam ne mënu ko gëm mënumaa gëm nii et cetera léegi loolu bokk na ci tax ma tànn ko parce que pour scénariser ko de manière simple vraiment mën na simple. y a plusieurs idées yoo xam ne day ñëw sama xel bu ma nee nii mën na nekk koo xam ne dafa yeewu jóg toog ci lalam peut-être jóge ci gént bu compliqué mu yeewu toog ci benn lal xam nga peut-être benn néeg bu vide mu toog commencé wax di waxtu ci kaw sound bi mën na nekk ci salon si waañam mën na wax ak ay nit mën na nekk di meeting et cetera quoi c'est-à-dire que ça peut être de manière simple
peut-être ma tànn tamit benn décor jéem a def créativité ci biir décor boobu noonu à tout hasard mais de toute façon dinaa ko wane étape par étape pour que ñu mën a comprendre le concept de kii bi nan ak naka. Je crois que c'est tout léegi li ci des mooy eh ben ñu dem tourner ji suñu clip sama lëmma laa